foofu nag laa gën a am tiit moom jullee ab néew moom wax dëgg yàlla moom sama xel du ci dal mukk ndax société bi dañ ko banaliser dañ ko wayafal defuñu ko muy dara ndax yàgg giñ ko yàgg teewe ak miin giñ ko miin bala nga koon a xam fi mu toll nii waxuma faneen fii ci mbooloo mii laay wax nga yor micro trottoir kenn ku ne nga ni ko taril ma ñaan gi ñuy julleem néew doo am lu bari lim bu tuuti ngay am maam defuñu seen yitte sax ci war koo jàng ci loo xam ne waxtu wu ne da nga koy soxla ngir taxaw sa mbokkum jullit ñaan gi ñuy jullee ab néew ñu néew ko ci man ñu ci bari bu ñuy ñëw ci jullikaayu néew ba duñu indaalem jàpp te doo gis ñu tiim te tiim nga sax dalaa wër ndax fardu kifaaya la te xëy na am na ñeneen ñu ko mat julli ga ñeenti kàbbar la kàbbar yooyu farata la buñ la ci rawee da nga ko war a fay te da ngay gis bokk yoo xam ne buñ ñëwee benn rakka la ñuy fekk ci julli gi bu imaam bi sëlmalee ñu wëlbati ko kooku lu mu doon wut ci julli gi lan la ci doon wut xamul sax li muy def yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel bu baax ci taxawaay léeg-léeg itam nga gis société bi bàyyi fi imaam bi ko war a def di dabu ji am sëñ diw moo xamante ni waat daa ci yàlla mokkalut julli gi ñuy julleem néew te du wax mut ni mukk ne leen mokkaluma ko te yooyu itam ay erreur la fi mu doon yoo xam mi ngi am ay nit ñoo xam ñu ngi leen di taxawuloo duñu wax mukk ñi leen di taxawuloo lii nga may def loo mënuma ko waaye dañuy jël engagement di ko def wala dañoo jàpp ni mbir ma foofu lay yem dangaa jàpp ni kii fii mu tëdd tey yow doo fi tëdd wala dangaa defee ni li nga ko def du ak tooñ dangaa jàpp ni kenn du ko lijjanti seen ginnaaw boo lëgee yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel ba pare néew na itam mbooloo mu bari moom mii nga xamante ne ni diw sàngam mii faatoo leen tax a néew na ci mbooloo moomu ñoo xam ne buñ dikkee ci yitte diw moomu la ñu ne seen yitte bopp la ñu ne ñeent ngay gis fee ñuy waxtaan ña ca des nekk fee di kuréel di ree di tàppante te néew baa ngi tëdd